déglu Musa dëgg gi Mustafa ya Rasulallah gëj naa way ngir ñi sa kitaab te seen baay sax feru baasin fa yaatin sa kitaab baay sax feru baasin fa yaatin Rasulallah gëj naa way ngir ñi sa kitaab te seen baay sax feru baasin fa yaatin Sayyiduna Muhammad seen baay sax feru baasin fa yaatin ya Rasulallah wallaay daa maa ngi sol njaloor gu dangal xanaa dafa reep am dafa reep yaatin njaloor gu dangal xanaa dafa reep am dafa reep ya Rasulallah suba ul way xudosul roy bi soodaan kumbay xeel leeri saxadi palamti ñaatin leeri soodaan kumbay xeel leeri saxadi palamti ya Rasulallah ngëlam di pol ne kon jaa il du taalif te xeleer war tayam Dakar fa yaasin ku jug taxaw màggal Seydina Muhammad yàlla nga siyaare ji bayti laay jug leen taxaw màggal sunu yónneen ba jar na ko ya Rasulallah ngëlam ti bol ne kon jaa il du taalu te xeleer war tayam Dakar fa yaatin il du taalu war tayam Dakar ya Rasulallah wallaay daa maa ngi sol njaloor gu dangal xanaa dafa reep am dafa reep yaatin gu dangal xanaa dafa reep am dafa reep ku tëggale Bamba ak sëriñam dafay nar na géej ga fa Ndar gisee fu ko bar fa yaatin kooku dafay nar na géej ga fa Ndar gisee fu ko bar paju aajo murida araame ku mën na ko def su bés ko wër na yaatin paju aajo murida alamul ku mën na ko dem su des ko ya Rasulallah paju nga murida alamul ku mën na ko dem su des ko wóor na yaatin dem su des ko wóor na si Bamba Sëriñ Tuubaa ni man sama géer gi may way du déglu ki wal bu xol ba tilim fa yaatin géer gi may way du déglu ki wal bu xol ba tilim si Bamba ku lay jaay taar na sam xel dem ci yoon del ka taru ba Yàlla yónnee ko saaru laasin Sayyiduna Muhammad Yàlla yónnee ko saaru ya Rasulallah ku lay jaay taar na sa xel dem ci yoon